ku wérul du liggéey ba am lu muy jox njabootam. ku wérul du jaamu yàlla kon nit ki boo ko dimbalee ba mu wér di jaamu yàlla. defe naa di ci am tuyaaba. asalaamaaleykum wa rahmatullah yéen ñuy siiw seen sama xalaat ñu ngi leen di nuyu di leen ziar bu baax a baax di leen fàttali yéen a ngi seen programme Fagaru nag comme ngeen ko xamee ñu siy dalal toujours professeur Ousmane Ndiaye muy borom Bogabio nekk praticien nekk fële ca diwaanu Kër Massar. Professeur Ousmane Ndiaye nag tey xam naa du ñu waxtaanee feebar tey moom li ñu bëggoon xam mooy professeur Ousmane Ndiaye laaj bu kii nag laaj bu direct lay nekk. toog bi rek dana gudd maanaam soo ñu mënoon tënkal parce que ñi suivre tam bëgg nañ am na ñoo xam ñu ngi lay suivre depuis voilà 2 ans ñu ngi lay suivre am ñoo xam ne 1 an am ñoo xam ne yàggul te ñu ngi ci chaîne bi te am na ñoo xam ne sûrement am na loo xam ne intéressé na leen bëgg nañ xam dëgg kan mooy professeur Ousmane Ndiaye ak léeg-léeg yenn affaire yi ñuy junj boobu nag deuxième partie lay ñëw mooy yenn yi ñuy junj ci chaîne bi des fois di ci wax léeg-léeg nga cof ci tuuti muy lu jëm ci domaine wu lasraar ay ñaan ak yooyu loo xam naa vidéo mooy deuxième vidéo bi incha allah dinañ ci ñëw maanaam loolu maanaam ndax dañ ci yëngatu woo ci ak tamit noonu et cetera mais bii nag li ñu bëgg a xam mooy professeur Ousmane Ndiaye jaar kan mooy professeur Ousmane Ndiaye soo ñu ko mënoon tënkal. salaamaaleykum wa rahmatullah sëñ Pape maa ngi lay nuyu di la ziara di nuyu sunu mbokku internet yëpp ñi nga xamante ni ñu ngi suivre góor ak jigéen mag ak ndaw comme ni nga ko waxee rek mais bala ñuy dem wax fàttali la rek sama benn xarit boo xam ni moo ñu ñawal li ñu sol mu mën a expliquer te ci vidéo yi rek lañ gis ni dafa bëgg a participer moom ci vidéo yi ñuy def. macha allah mu ni daal dina fexe ba di ñuy ñawal yére yi nga xamante ni. ci émission yi dañ ko sol. donc loolu nag ñu koy rafetlu. waaw di ko ñaanal yàlla aussi. ndax it nit bu defee lu baax dama koy wax. donc mu ngi tudd Assane Diagne styliste la. Assane Diagne. waaw Pikine la dëkk. donc numéro mooy 77. 995 91 69. pour ku bëgg ci yu mel nii tamit mën na la ko ñawal. Assane Diagne nekk Pikine. waaw. voilà nekk tailleur. styliste waaw. xam naa yére moom macha allah. waaw nee na daal moom dina fexe daal ba émission yi ci bëri. moom dinañuy joxe yére gratuitement ñu soog a def ko ndax nee na ma. laaj naa ko sax dana ma la jox dara bu ma déedéet ndax émission yi moom war na ciy participer. macha allah bu defee ba yéene nañu avancement. ñu nit yéene nañu ko avancement. bu ko defee rek ku ci mën a jàpp rek. jàpp ci incha allah yàlla baax na. waaw loolu baax na xam naa balaa ngay continuer. kon xam naa képp koo ci xam ne ñëw bi bëgg na ko. waaw moom numéro Assane Diagne moom ngeen gis mu affiché noonu ci écran bi. ku ko contacté dina la ko mën a ñawal yaakaar naa. ku bëgg a nuróo ak professeur dina la ko mën a ñawal. kon Assane Diagne ñu ngi koy remercier. di ko ñaanal yal na yàlla barkeel liggéeyam. ci barke yonante bi. Pape des na keneen tamit barki démb ma doon defar sama force bi tamit. nga ak lu rafet. soo koy wax rek. lu mu tuuti rek lu baax la. fi ma taxaw ci buntu kër yi rek. di wax ak maçon bi rek. benn waay jógee fee ni ma jëlal ñaar fee 5 kii béton. fekk mu wàcce béton ni ma jëlal fee 5 brouettes béton. loolu. bu rafetoon ndeysaan macha allah. donc bu ko defee nag ñu ngi leen di sant ñoom ñëpp pour na ñu ngi ñuy def seen participation yàlla baax na. bu ko defee gis nañ yooyu yëpp daal xeebuñu ko tamit. dëgg la waaw parce que tamit nit moom bu defee lu baax. da nga ko koy wax. waaye donc ñu ngi rafetlu yooyu yëpp macha allah. yàlla na yàlla fay. amiin bu ko defee nag Pape li nga doon expliqué nag. xam nga nit moom wax ci sa bopp day jafe. ci ñun bopp ci liñ xam. te it duñ bëgg ko wax ci ñun. moom itam day xaw a doy waar ñun dañoo taari bi ba moom. dëgg la waaye daal li ñu mën a wax daal bi ñu nekkee ndaw. yàlla dafa defoon suñuy waajur doon voyagé. dem Europe ñun ñu nekk fii Thiaré lañ juddoo. comme que bi may judd sama waajur mi ngi France. waajur bu jigéen laa nekkal. mu yóbbu ma daara. ci sama maam nag maam moo duggee Pire. maanaam papaam moom. daara ku nekk ku dégg Pire dégg nga bàyyi moo duggee. fa lañ jàngee nekk fa di def primaire. di def jàngaale daara. metti woon lool nag. boole ñaari français ak alxuraan moom. metti na ak tool yi. daara ñagas jur jàmba. waaw parce que dañ daan boole dem tool dem jàngi dem daara. yëpp benn du ci manqué. te soo wàccee tool yet sa sasu xooli gerte wala dem taxani wala mboo bi ma ngi fa mu ngi lay xaar. waaw dañ la koy dagal. te fajar gi bala ngay jàngi di nga tari sa bind. te maa ngi fàttaliku bi ñu nekkee xale sa maam bu daan bay yor machine. ñun nga xam ne dañ daan jàng dañ daan tari di topp ci ginnaawam. loolu yàgg na. donc yàlla def nag bi ñu amal transition fekk ñu wàcc pour xoraan. léegi bi ñu jógee Pire nag. en 90 ñu am alxuraan ñu wàcc ñu am entrée en sixième. boobu Pire amagul lycée amagul CEM.
léegi nag ñun Tivaouane lañ daan dem moo pour defee fa CEM. te bu ñu jógee Pire nag dem Tivaouane CEM Ababacar Sy. moom it continué foofu ba am fa BFM. bi ñu amee BFM nag ci la ñu retourné waat ñëwaat Dakar ci kër parents yi. daal doog ñëwaat Thiaroye bi ñu ñëwaatee Thiaroye nañu dem Limamou Laye continué suñu étude. donc nekkoon série S2. donc kon li ñuy wax dañ ko jàng. waaw macha allah. donc bi ñu jógee foofu dem université macha allah. donc gëstu nañ daal. léegi nag yàlla dafa def mooy li ngay wax na bi ñuy jàng alxuraan yàlla dafa lu ñu bëggoon xam-xam. ci lañ profité woon daal daan gëstu wàllu xam-xam. donc ñun loolu rek lañ xam jàngale kese mooy sunu activité ndax xamuñu leneen. ak liggéey peut être muy bàyyi ak yooyu. dëgg la macha allah. xam naa ci biir loolu sa yomb nga école. waaw kay yàlla def nag. bi ñu demee ba ma def concours kii. nu mu tuddati EFI. réussir ko. après nag dama ko bàyyi mu ci dem ubbi école sama école privée. école bi actuellement mi ngi Kër Massar. di dox. donc yor nañ école IMT la référence institut moderne de la référence. ak beneen boo xamante ni am na autorisation sax Thierno Mountaga Tall mais moo ngi ubbee wuñ ko ndax amuñ local. mais autorisation bi am na depuis 2002. depuis 2002 la ñu autorisé. ñu nekk ci après ñu amaat beneen école institut moderne de la référence dem ba terminal. donc am na ay professeurs yu fa nekk. ay enseignants am na préscolaire élémentaire ba terminal. ba waaw donc. moom mi ngi Kër Massar. mi ngi Kër Massar. fan exact ci Kër Massar pour ñu ñu siiw ñu jege. waaw ñu mën cee. waaw soriwul clinique bi nag. voilà soriwul clinique bi nag. parce que clinique bi ñi ñëw clinique bi ñëpp dinañ ko romb parfois. moo tax parfois ñuy xaw a naaje xëy yenn saa dañ fay jaar. waaw mais nag daanaka sax bëreetuñ fay tànk noonu. waaw da am na ko gérer quoi am na ko gérer ku fa nekk. te yàgg na. am na ay professeur yu fa nekk yor xale yi. passage enseignant yeeg ñeneen ak ñeneen moo tax foofu xaw na métti parce que chaque fin du mois li ñuy fay dina ëpp 2 millions ci salaire xëy na amuñu ko nag yàlla dimbali nañu ba lu élèves yi fay moom dinañ ko jox mais ñun bala ñoo fay ko dañ fay jàngalkat yi fay ko ba jàngal gi di fa nekk fay ko ba def man maa mujjee fay ko sama école boobu ñoom xam nañu maa mujjee fay ko noonu la sax directrice bi sax loolu laa ko tàmmal moom it à part léegi tàmm na ko nga xamante ne mooy mujjee fay ko à part man ndeysaan waaw parce que tamit nit bu ñuy liggéey ñaxam daf dañu la wax ni la bu feree rek da nga ko jox wala balay fer dëgg la donc si loolu nag système la parce que am na effectif école yoo xam ñoom ñu ëpp effectif foofu te ñun li ñuy fay ñoom duñ ko fay te li ñuy teeree fay parce que le premier le deux ñu fay ñoom d'accord waaw mais nag système la ak am volonté dafa nekk àq waaw c'est vrai parce que loolu la diina santaane la ok waaw loolu te te jafewul c'est-à-dire inscription dañuy dajale xaalis rek yóbbu baax fin du mois ñu dem retirer fay ancien professeur yi bu élèves yi fayaatee ñu jël garde yóbbuwaat banque le premier ñu dem récupérer fay enseignant yi noonu laa doxee avant le 5 dinañ fay ñëpp incha allah bu neexee yàlla d'accord waaw donc loolu ñu daal léegi àpp man damay dem ba le 15 wala la fay doo fay waaw loolu mënul ñàkk am noonu la léegi nag bëggoon nañ xam kon professeur kon bu ñu xoolee sa cursus boo xoolee kon man jàpp naa yow nga jàng ba pare génn dem nekk maanaam enseignant wala professeur bu jàngale moo gënoon a yomb yoon boobu moo presque dafa mel ni yoon boobu nga xawoon a jël moom laa jël voilà jàngale naa 18 ans waaw jàngale 18 ans kon daanaka jàngale daanaka kon boo xoolee kon lii vidéo yi ñuy def kon continuité wu loolu la parce que yaa ngi jàngale ci beneen façon voilà dëppale ko ak jamono bi lim laaj léegi nag bëggoon nañ xam lan moo ban maanaam digression moo indi professeur Ousmane Ndiaye presque mun naa du ma ne jóge ci milieu scolaire parce que comme bi nga décidé nga xam ne mënoo koo booleeg li nga bëgg a def ubbi nga école teg fa ay nit ñuy jàngale pour loolu continuer mais glissement bi nga def après concentré wu ci faj bi lan moo ko indi exactement ak fan la cosaanoo ba fi mu egsi tey fi mu cosaanoo mooy ñun dañu am benn daara boo xam ne Kër Mbefara nekk sëñ Babacar Mbaye dirigé ko mooy sunu responsable moral maanaam sëñ Babacar Mbaye ku ne xam na ko ci xam-xam ak yàlla ci nit turu yàlla bi ñuy gëstu ba egsi ci moom ñun fa la dematuñ ci keneen baaraka xam mu ko yàlla may mu xamal ñu lu bari ci baati yàlla def bi ñu demee ba ubbi école pour jéem a jàng moom moo ne ma deel faj bàyyi kii deel faj ça consacré wu ci faj bi parce que boobu sax maa ngi faj di ñaan yëpp laa boole woon mais comme ni nga Pape da ngay dem nekk école nekk classe wala nga nekk ci direction bi kenn mu sant la liggéey maanaam ñëw di faju nga bàyyi ko fa dem kër ga boobu kër ga laa doon yor mu
mu ñëwaat kër ga jóge kër ga ñëwaat école. yéen tam nga histoire école keneen boo waat nga demaat. donc va-et-vient yooyu mënul woon a continuer. léegi ñu dem ba affaire yi xaw a ëpp doole. ci lañ mujj nag ma xam ne léegi nag il faut ma jox école bi keneen mu gérer mu naan ma koy superviser. léegi ñuy def noonu ma formé leen ñuy dem. affaire yi di liggéey bi ma ëpp doole daal maanaam. ñuy dem ba basculé wu ci. faj bi day bàyyi kër mu gérer. d'accord dañ naa def nag chaque fin du mois ma ñëw ñu def comptabilité régler affaire yu demee noonu ak yu demee noonu. mais léegi dama ko bàyyi léegi mu gérer lépp sax parce que moom vraiment moo ma gën a nekk jàmbaar sax ci milieu boobu. d'accord macha allah. kon leer na kon da nga dem ba yàgg daal nga concentré wu ci jàngi xam-xamu baatin. waaw te la doon jàngal la ba benn instant. mun la del faj. waaw nga xam ne ndigal nga ci am daal. waaw moom day wax nañ ma résultat yi ngay def état nga def moom loolu la sax moom loolu la nga xam daa am résultat yi ngay def sax état du ko def état ministre de la santé du ko def. d'accord donc mu joxoon ñu ci ndigal nag lu baax. lépp lu ñuy def dañ koy tàll ba léegi. te mu nekk koo xam ne bu yàlla may la baax mi ngi gën may faal. am nañ journée bu ñuy organiser nag journée daara yi. ñu koy defal sëñ Jugaloo. loolu su jotee mën la lay teg ci bunt bi. nga xam ne képp koo jox enveloppe bu la def sa loxo la koy teg ndax confiance ba affaire bi jàll. ñu def état loolu nag xam nga doy na waar. confiance la confiance la confiance la jour ziar. du jël xaalis mu du ko dugal ci poche. enveloppe bu ñu ko jox mën nañ ko jox. ba ziar bi passé. ma yóbbu xaalis bi sama kër de. ba xaalis bi ba ziar bi passé ma ñëw indi la xaalis bi ñu def compte. loolu nag ku la ko defal ku la wóolu la. confiance loolu mooy confiance. léegi li ma bëggoon xam mooy. léegi professeur Ousmane Ndiaye. ñëw na jox nañ ko ndigal jàngal nañ ko jox ko ndigal ci faj bi léegi bëggoon naa xam nag tey xam nga tamit nit ku la jàngal ko xam ne ci affaire bu baatin la jàngal ak faj médecine traditionnelle gàncax yeeg yooyu ba gis ne maîtriser na ko mun nga ciy faj mais gis naa ne ci biir vidéo yi ñuy def da ngay découvrir ne professeur Ousmane Ndiaye dafa mel ni jàng na médecine moderne loolu nan nga ma ko mën a leerale daal. waaw xam nga wax nañ la série SD lañ am. par SD lañ def. waaw donc boo demee SD ngay jàng nit. ENDS. def nañ concours bi réussir ko. en 98 mais mënu ma def formation bi. parce que li waral def mo formation bi. mooy bi ma réussir mooy mais infirmier d'état quoi. bu ko réussir ma ñëwee 98 après année boobu laa doon def bac. man daal naa ko bàyyi dem wuti bac bi. moo tax mënu ma def continuer formation bi résultat yi génn année boobu maa doon def terminal. moo tax mënu ma def formation bi mais bi mu jàllee. dem naa fa gëstu di def bi muy gëstu dem naa fa def formation. waaw nga demaat yokk sa xam-xam. yokkaat sama ENDS. mais boobu dañ ma accepté woon nii rek quoi. waaw pour kii noonu. donc dem naa université aussi. waaw département biologie aussi. waaw travaillé fa aussi def samay recherche. travaillé naa aussi ak yenn professeur université. yoo xam ne tamit parfois sax doon naa leen jox ay garab yu joxaat seen ay thèse. donc yooyu yëpp yàlla def nañu jàng nañ ok leeral da ciy baax. parce que am ñuy suivre peut être dinañ gis ni léeg-léeg di nga wax loo xam day jëm ci médecine moderne. waaw leeral am na ñu mën a sa woo Pape ni ma ndax professeur nga ndax professeur bi ñu wax Pape man ko su ma dul professeur yi dañ maa ngi fay ay professeur professeur gi ci côté jàngale la ñuy wax comme ñu professeur en médecine xam nga ñoom dañuy fiir des fois ñi nekk si affaire santé mi ngi mel ni ngay wooyu dindi docteur ñoom dañoo non fan nga jëlee sa doctorat fan docteur fan nga naa fekk na peut être nit ñi ñoo gis ni yaa ngi def luy faj ay nit ñu woowee la docteur loolu xam nga tam nit ñi ñi ba titre yi ñuy jël di ko yeno dañ koy bàyyi woyof quoi képp nit koo xam ne yaa ngi jël xam-xam di ko xam-xam bu xóot di ko xamal yeneen nit professeur nga ci ñooñ comprendre nga loolu nag ak titre académique ba jotul dara quoi voilà du lu compliqué quoi affaire da nga koy simple rek mu simple la noonu la professeur nga parce que yaa ngi jàngale voilà léegi nag xam naa ci jàngale école bi nga nekkoon boobu mun naa ni faj ignorance la. ubbi école di jàngal ay nit loolu faj ignorance la. après nga def digression ñëw ci faj yaram. muy gàncax yi. gis nañ tam gàncax yi comme naa def nga comme ni nga waxee leeral nga ko ci wàllum université biologie ak yooyu ak boo ko defee jàng yaramu doomu aadama maanaam boole seeg nag li nga xamante ni mooy côté médecine traditionnelle bi day yomb après pour li nga xamante ni mooy maanaam bu dee da ngay def médecine traditionnelle. day yomb ci yow bu dee jàng nga ko ci côté tubaab tamit effectivement da lay indi yombal te gis nañ ñi ñu bëri ñoo xam ne dañuy def wàllum faj loolu duñ ko def nga dañuy am ay jafe-jafe léegi nag ñu bëggoon xam diggante boobu relation boobu diggante médecine moderne bi ak médecine traditionnelle bi ngay def maanaam lan ngañ ci mën a wax boole gi nga ko boole
yan résultat wala yan njariñ la la apporté ci li ngay liggéey. waaw xam nga waaw dama faral di wax ni. ñaari médecine yi benn mënut a bàyyi morom. man loolu laa gëm. médecine traditionnelle mënut a dem bàyyi médecine moderne. médecine moderne mënut a dem médecine bàyyi médecine traditionnelle te li may wax ne am naa ci preuve parce que man maa ngi fekk ay médecin. ba démb moo ci mujj jox naa am ay médecin ay garab. comprendre léegi nag parce que la médecine moderne. da lay jàngal nit ki ak feebar bi nga xam lan mooy cause bi comme ni ñu koy defee. lan mooy conséquence lan mooy symptôme. maanaam nit yi dañoo consultation. wala mu wala téléphone ni la damaa am nangam ak nangam su la waxee nag yow di nga xam ni kii feebar bi moo ko daal. wala su fekkee waxu la ko dina leen ne damaa am feebar nangam ba pare wax la nga ne ko noonu loolu dara la lee moo la daal. léegi moom danoon faj ci siti fekk hémorroïde la am mais mun ko xam. xam nga. am na kuy faj si bopp buy metti. yow boo ko fajalee bopp buy metti rek doo parce que bopp bi am na lu ko waral. waaw xam nga tey tànk yu néew waaw tànk yu néew yi rek. nga bëgg a faj tànk yu néew yi rek. du doo dem. du sotti parce que tànk yi am na feebar ko néew. léegi nag muy relation boobu parce que boo xoolee ñi may faj hépatite exemple. ni may travail ñoom mooy seen analyse dañ ma koy jox ma xool. charge virale bi fu mu toll ak yu demee noonu. suñ dawalee quelque temps ñu defaat analyse ñu xoolaat charge virale bi. loolu da koo teg ci base scientifique. maanaam teewoo ko rek ci jox ko garab rek mu dem wala nangam nangam. mooy ainsi de suite mais yaa ngi koy teg ci ay sciences yoo xam ne yaa ngi koy wax. ñi may faj jabet aussi laa même chose. boo doon joxee garab dañuy dem di def ay kii seen i médecin di leen di wax. parce que man dama naan la sa médecin moo ne wér nga wala wéroo. man maa la koy wax. léegi boo demee médecin bi ne la da ngaa manqué suukar wala lan ngay naan. loolu ko ñoom dañ koy ragal wax sax dañaa ko naan wala dara wala nangam fekk man maa ngi xam ni ma démb am na ko moo baax ni ma mës am un juste. waaw mosu koo am. te léegi jabet bi ñu ci un juste. loolu. comprendre nga continuer dina baax. instruction la loolu preuve yi ngay am da nga koy teg ci preuve scientifique. maanaam ni yaa ngi am ay résultats. mais doo faj nit ki rek kaay nga faj kaay ma faj la hépatite kaay ma faj la jabet jox ko garab ba ci ak traitement bi jeex na léegi yokk na traitement bi day waaw loolu ñuy làmbatu ñoo koy def. amul kii quoi waaw c'est vrai. waaw mais bu fekkee ne ki ngay faj. chaque semaine wala chaque 6 mois wala chaque 2 semaines moo xam jabet la mu xool indi la résultat. dina ngeen suivre feebar bi yéen ñaar. te ay médecins ñoo koy wax loolu wala pharmacie. loolu yéen a ngi teg liggéey bi. sur les bases de normes. waaw nga xamante ne dina la gindi ci. c'est scientifique parce que da nga ci associé médecine moderne. dem appareil yi mën a saytu loolu. waaw kay léegi nag yenn saa yi nit woo la ma ne ko ndax te man damaa jël kenn lu ci bëri dama naan ko ndax demoo hôpital wala demal hôpital. su ne ma dem naa ba sonn ma ne ko lu ñu la wax mu ne ma dañ ne ma damaa am estomac ma ne ko estomac la dañ traité estomac. comprendre su fekkee ne damaa yaakaar ma ne ko non médecine amul yaakaar léegi demal hôpital ma non dem naa hôpital ma ne ko lu ñu la wax mu ne ma nee nañ ma damaa amee nangam ak nangam loolu nañ traité loolu. waaw looloo gën a juste. donc su ma ko laajaatee yenn question mu waxaat ma réponse bi parce que consultation du dara par question réponse la waral la. su la waxee symptôme yi rek nga xam ne kii lan moo ko dal. nga xam yan nga ko jox. yenn saa yi nit ñëw toog wax la feebaram ba pare fekk waroo ko jox yeneen li ngay jox ñeneen ñi mais war nga ci yokkal leneen. composé waat beneen garab jaxase ko bu bi nga daan joxe. jox ko mu dem. loolu nag il faut nga jàng ko xam. il faut nga xam la léegi nag man li may faral di wax yenn médecine traditionnelle yi. lu ñu xam ne xamuñu luy hémorroïde. loolu mënuñu koo wax. xamuñu luy hépatite. xamuñu cause bi xamuñu symptôme yi. xamuñu ba pare ni dañ koy faj loolu doo dem. waaw c'est vrai. c'est que loolu mooy problème. c'est vrai mais si vous connaissez une maladie réelle nga xam maladie bi xam cause yi. xam symptôme yi. xam lan moo koy traité. di nga xam ni di nga ci mën a am 1000 chances pour am résultat. dëgg la donte nag mënoo faj ñëpp moom ñu am résultat. mais di nga xam ne di nga am résultat yu bëree bëri ci. ci ay feebar. waaw moom day am quoi. c'est vrai loolu leer na yaakaar naa loolu ñuy faj ñëpp war nañ ci inspiré wu quoi. effectivement waaw parce que buñ ñuy boolee médecine moderne ak médecine traditionnelle bi résultat yi dina gën a efficace. voilà mais malheureusement dafa am ñoo xam ne xam nga tam comme ñàkk pexe moo leen di jugal ci liggéey bi liggéey faj. comme liggéey la boo xam ne ku nekk mën na déclarer autoproclamé wu fajkat. te amul fenn fu ñu koy contrôlé. moo tax ñu bëri déclaré seen bopp ay fajkat. su ko defee li ñu lay faje sax dañ koy dégg donc. waaw dañ naan la xobu mango dana wàccee tension wala dara fekk dañ ko dégg professeur Ousmane Diab. ñu ñëw ñoom it wax la ko. wala ñu defal la ko. léegi waaw techniquement nag lan moo tax muy wàccee tension loolu boo leen ko laajee duñ la ko wax. te ki ko jàng dina la mën a wax principe actif yi nekk ci biir garab yi tax muy def loolu. loolu il faut nga jàng ko. voilà te yenn saa yi sax macha allah nit ñëw. nga faj ko dem ci biir nga changé garab bi. bi ko doon jox. waaw parce que ça dépend parce que loolu foog nga xam faj. parce que
ñëpp organisme yëpp bokkuñu comprendre organisme yëpp bokkuñu ni ñuy fonctionner léegi nit dina am benn feebar ba pare am estomac exemple nga am garab boo ko war a jox ko garab boo parce que estomac bee tax wala mu amee diabète ba pare wala mu amee tension exemple war ko faj ba pare mu amee tension mu amee tension ba pare amee diabète comprendre dëgg la léegi am na feebar yoo xam boo ko joxee booy faj benn feebar bi beneen baa nga yokk effectivement maanaam tey nit ki am na estomac nga war ko faj diabète am na garab boo koy jox mën na wàcce diabète bi mais estomac bi mi ngi am waaw te garab gaa koy def waaw kay léegi nag tamit nit ki dina ñëw wax na ne yaa ngi ma jox garab mais semaine bi nga gis naa def na nii ak nii ak nii ngeen ko noo arrêté garab bi léegi nañ def naa loolu naan dëgg comprendre waaw ay mooy sew sew yi nekk ci biir il faut nga jàng ko waaw kay voilà macha allah ay sew sew la quoi mbokki Sénégal ak di ko wër professeur Ousmane Ndiaye borom Bouga Bio nekk itam tradipraticien boo xam ne ñëpp ràññee nañ ko fii ci réewum Sénégal moo leen indil ay saabu yoo xam ne dafay dindi li nga xam ne moom moo di cat waaye itam di tijji ay buntu wërsëg saabu yi nag nekk na ay saabu yoo xam ne nag bis boo ko sangoo lépp loo xam ne cat la ci sa yaram dafay daal di deñ ba seet wécc boole ci itam saabu boo xam ne nag dafay daal di tijji say buntu wërsëg ku ne xam na ne nag cat bu la toppee pour nga téewub koom dafay daal di nekk loo xam ne jafe-jafe lay doon ndaxte itam ñu bëri ñi ngi am ay gàllankoor di am ay jafe-jafe waaye itam teg ci jaaxle lool waaye itam li ko waral du leen lu dul cat ba tax na daal professeur Ousmane Ndiaye nekk tradipraticien boo xam ne ñëpp nangul nañ ko xarañteefam moo leen indi li yooyu le saabu li ci gën a neex nag mën nga ko sangoo fépp te day daal di tijji say buntu wërsëg teg ci itam tàqale la lépp loo xam ne nag cat la ba lépp loo xam ne da nga ko yóotu nag nga mën cee jot képp koo xam ne nag bëgg nga ci yooyu le saabu nag mën ngaa jokkoo ki nga xam ne moom moo di professeur Ousmane Ndiaye ci 77 536 83 85 mbokk yi nag li ci gën a neex moo di savon bi ñu ngi koy jaayee ñaari junni maanaam 10 000 francs rek nga daal di tàggalikook lépp loo xam ne jafe-jafe àdduna la. yaakaar naa kon loolu leer na ci tënk parce que tamit voilà du doomu aadama du neex a expliquer ci benn vidéo mais li nga xam ne moo essentiel pour au moins ñi seetaan ñu xam ni maanaam xëyoo rek ni cëpp ne da ngay faj voilà da nga koo tarbiyewu da nga koo jàng ci ñaari côté yëpp jàng nga ko ci côté traditionnel jàng nga ko ci côté médecine moderne ba mu jaral la dem ba université pour jàng loolu kon ñii suivre xam loolu bu xam li nga wax da nga ko teg ci maanaam xam-xam ba pare bi ñuy gëstu voilà fu ñu dégg ni kilifa nekk na fa ku am xam-xam dem nañ fa maanaam dem nañ fa fu ñu dégg ni day fekk asma exemple moo fi mën wala am affectation wala nangam bu ñu fa demee laaj ko mu jàngal ñu xam-xam suñu laajee 200 000 wala 500 000 wala 300 000 donte élève lañ dañuy muur ba jox ko ñu jàngal ñu loolu bi ñu demee ba màgg nag ba commencé faj donte yu bëri sax utiliser tuñ ko parce que suñu connaissance la ñuy demee léegi bi ci des it garab yi may fajee man amaa ma koy commercialiser amaa ma koy jaay naa ci faj bu bëri gratuitement nga xamante ni pour xool ba xam garab yi am na efficacité au def exemple diabète faj naa ci man 10 ans ba ma commencé ni maa ngi faj loolu moo xam ne yombul wala tànk yu métti am na pommade bu may defar boo xam ne Pape lu ko daan maye mooy pommade bi maye karaw ak bii bu faj tànk yu métti commencement bi ma ko doon maye deuxièmement ma dem ba caag ma koy jaayee téeméer dem ba caag ma koy jaayee 1000 francs ba léegi maa ngi koy jaayee 10 000 mais ci defar lu taxaw mais parce que il faut nga xam ne lii nga testé ko quoi say dafa def ay résultats voilà sama jamono loolu mën a xam léegi nga dee parce que ngay naan rek bala maa jox nit garab dama koy essayé ci boobu waaw c'est loolu gën a juste rek defar nga garab wóolu nga ko waaw yaa xool dëkk naan kenn bañ nga nekk sa kobaay boobu waaw kay loolu mooy li nga dee nag naan mooy man nga ngay jox nit ko foog nga xool ko dëgg la macha allah yaakaar naa daal li mu fa wax moom leer na xëy na beneen volet bi incha allah mu nekk vidéo bi topp ci bii nekk deuxième partie bi bu ko defee dañuy ñëw ci sa diggante ak lasraar xam naa sànq am nga sëriñ boo wax di waaw moo la doon jàngal xam naa nit ñi tam ñoo ne bu ñu déggee tam nga ne après fu nekk dem nga fa gëstu mën na réer ci seen xel loolu tam boo ko bëggoon a leeral parce que nit ñi tam dañoo bëgg ay détails ci wax quoi xam nga da nga ne sànq bi nga ko découvrir ba mu lay jàngal demuloo fenn léegi après bi loolu nga ne après fu ma dégg kuy xam-xam rek dem naa fa gëstu ji ko loolu am na ko koy dégg mu nekk paradoxe si moom te yow rek yaa ko mën a leeral loolu waaw léegi foofu li ñu ko leeralee mooy waaw biñ nekkee ndaw man mi def C1 fekk na maa ngi wut xam-xam par exemple dafa neexal ci loolu quoi dañu maanaam da ngaa doon am na xaatim yoo xam ne bi ma koy am maa ngi def C1 primaire maa ngi primaire comprendre
ba CM2 foofu am dajale naa fi xam-xam yu bëri. bu fi jógee dem Tivaouane dajale naa fi xam-xam yu bëri bi ma ñëw di def bac man bi may def bac seconde laa commencé jàng xilaas Zahabu Cheikh Alhaji Malick. la ni gàmm mën naa ko def ñu koy ñoom Iran Ndaw di defee. mais macha allah xilaas Zahab maa ngi ko jàng bi yàgg ba bi may def bac fekk ma jàng ko jeexal ko. war naa def ay conférence di waxtaan mais maa ko bàyyi. bi ma jógee ci loolu daan gëstu ji. boobu xamaguma sëñ Babacar bi ma lay wax. daan gëstu ji fu ne ma fa daan dem Louga. jàmm Louga ki koy yor. sëñ ma kii. Maodo Dia. dem naa ko ba maa ngi moom. toog ak moom. wuti fa secret surtout bu ma nawetaan ak yu demee noonu. joxal na ma benn secret boo ko football nawetaan. kenn du la gagné loolu yàgg naa ma. waaw nga bàyyi sa seetaan suñu équipe bi. mais yooyu bàyyi nawetaan non suñu équipe nationale la rek contre Côte d'Ivoire nga seetaan ñu nii wala nga ay seet suñu la. yooyu. man dem naa foofu Moussa la dégg dama fa daan dem. en 2000. laa tase ak sëñ Babacar Mbaye. ñu xamante. fii bi Géejawaay fii. ma fi daan ñëw. ba fi daan ñëw nag ma gis ne kii Serigne Diougalo moo ko jàngal te sëñ Diougalo El Hadj Malick ko jàngal rek. xam-xam yoo xam ne tur yàlla boo ko wax ma xool fu mu génnee ma tojaloo ko. da nga koy mën a topp. waaw am na dafa am silsila daal. ok léegi nag bu ñëw ba xam ne kii moom jarul ku ko am jarul nga def dara moo toog ci moom. ok donc 2000 ba léegi. maa ngi moom. ok d'accord 2000 ba léegi. loolu laa bëgg waaw moo tax yàgg nañ léegi. man comprendre naa loolu. waaw waaye xëy na nit di seetaan. nga wax ñaari waaye mu wuute ci boobu. mu jaxasoo ci boobu ne. nee na kii bi mu ko xamee demul fenn ba pare nee na fu ne dem na fa uti xam-xam. non bi ñu ko xamee nag avant nga koy xam. waaw kay fu ne dem nga fa bi nga ko xasee xam ci moom ngay. si loolu laa yor rek kay parce que waaw. peut-être nag du ñàkk comme nii ñi xamante ci biir daara ji. laajal ay secret. waaw loolu moom voilà. mën na ñàkk bu la nga xam sa benn xarit. ñu présenté la ko nga xam day yëngu ci dara yenn saa yi nga laaj ko secret. mu jox la benn kii voilà ngeen échanger daal. waaw mais dem ci nit di gëstu daal. depuis 2000 ba léegi dama ci kenn parce que daal may ci moom. macha allah yal na yàlla gën a barkeel. yàlla ko yàlla bàyyi moom it. amiin amiin dël fanam. may ko te ku baax la baax. dafa laagir ci xam-xam. laagir ci poche. dégg sa macha allah. ay temps su ma mosaan a toog kenn su ma mosaan am client ma ko woon téléphone. ñu koy man dama am client boo xam ne dafa soxla nangam ak nangam mu mën liggéeyal ko nangam ak nangam nga defal ko yàlla. kon loolu. ndeysaan loolu yéene la quoi. yéene la bon danaa yéene li muy lim rek. waaw loolu la macha allah. léegi nag xam naa professeur am na solo yaakaar naa li ñu bëggoon waxtaanee ci tënk waxtaanee nañ ko léegi comme ni ñu ko waxee sànq deuxième partie bi incha allah dañuy ñëw nag ci côté lasaraar bi nga wax ñëw côté boobu si côté jàngale bi ak côté liggéey bi ak yooyu lan nga siy yëngatu lan nga siy def ak nu muy demee yëpp dañu xam parce que loolu sama beneen facette la boo xam ni defuñu ci ay vidéo ci chaîne bi. waaye am na beneen chaîne incha allah yaam naa boo xam ne yaa ko moom. fas yéene nga di ci waxtaan lu jëm ci lasaraar heure bu demee ba programme boobu commencé dinañ ko incha allah rabi wax annoncé fii ñu bëgg a suivre loolu di la suivre foofu ci côté ay tur yàlla ay côté ñaan ak yu demee noonu incha allah kon li ñuy def mooy bàyyi la nga tàggatoo après xëy na sa xarit ak sa soppe wala ma ko tuddee sponsor sa soppe laa nga xam moo la sañseel tey tamit nga soo mënee fàttali ci fay bi tamit bu fàttaliwaat numéro téléphone am ak turam ak fi mu nekk waaw mi ngi tudd Assane Diagne. styliste la. mi ngi Pikine. numéro téléphone 77. 995. 91. 69. waaw moom it wax dëgg yàlla moom Pape lu ñu ko defal rek doyul nit ki xam nga bu lay yéene rek. loo ko defal daal doyul. dëgg la waaw bu ko defee nag ku lay yéene. te li ma ci gën a neex Pape. du publicité bi ngir publicité mais moom li mu xool bëgg a participer ci émission bi. ndax njëriñ gi am. loolu la am pour participer loolu donc nag ñu koy sant di ko gërëm. dëgg la lu baax koy fay. loolu nga defal teraanga ndax ci fi nga ko mën a waxee nga ko wax fii nga ko mën a waxee nga ko wax ñëpp dégg ko. léegi nag du tere ku ci bëgg tamit nga jël numéro mu defal la exact même comme bi nii rek. voilà teg la yeneen ak ñëw waaw incha allah. defal la bii sañ-sañ la foofu. kon waa am na solo nag professeur lii baax na ci ñi ñuy suivre tam xam ni comme nekkul da ngaa jékki-jékki rek ñëw toog fii di wax. te loolu day am solo tam nit ñi des fois ñu xam sa jaar-jaar dina gën a tax mu jox la kër. waaw moo tax daal ñu ngi lay remercier ci biñ la ko proposé nangu gi nga ko nangoo def. parce que man ñoo la ko proposé pour nga expliquer leeral nit ñi. nga nangu ko loolu tam te am na ñu bëri boo bëggee wax ñu seen jaar dañuy bañ. te loolu lu am solo la pour nit ñi xam as tuut. am na yu privé yoo xam nit ko du soxla nga koy wax publiquement. mais yi sew soin yi tax nit ñi xam tuuti ci yow nga baaxee ko nit ñi du yàq dara. du yàq dara kon ñu ngi lay remercier di jox nit ñi rendez-vous ñi ñuy suivre ci vidéo bii di ñëw nga xam ni ci côté baatin bi incha allah.
jërëjëf Pape ñu ngi lay nuyu di la ziar di nuyuwaat mbokk internet ñëpp wasalaamaaleykum wa rahmatullah. waaleykum asalaam wa rahmatullah.